A'uuzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy seetaan fi mu ne ci àdduna bi ñu ngi del si di leen nuyu di leen ziare ci daara Touba Zingonia si Sëriñ Mourtada Mbacké via Verona numéro 7 ci Sorano Bergamo ci seen émission mag bii di grand débat ngeen ko xamee ñuy faral di ànd ak kii ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dañ koy seqal jëwriñ ñi nga xam ne ñenn lañ ci ngànk daara ji waaye itam ak lu mel ne ci réew mi ñu leen fi indi di ngir waxtaan boo xam ne dina mën a jëriñ askan wi. kon tey jii ñu del siwaat ci jataay bi fas yéene ci ànd ak sëñ Abdou Diop moom présentation yaakaar naa ni kenn ku nekk yaay seet ba la neex rek nga présenté ko ci foofu ndax taxawaayam nga xam ne bu dee ci wàllu association la wala muy daayira bu ci nekk am na ci expérience boo xam ne ndax yàgg na ci yëngu mënees na koo wax ni président association la ndax jiite na association Sénégal di Bergamo ay at yu yàgg naka noonu itam daara Touba Zingonia yi nekk na président bi mu itam at yu yàgg ba tey jii nag mu nekk li nga xam ne moo di commission bi nga xam ne mooy conseil bu daara ñu koy commission des charges loolu jiite waaye tey bi ñu ci tànn rek mooy ñu fas yéene waxtaan ak moom mooy commission bi mu jiite tey jii ci daara Touba Zingonia noonu la fekkoo itam ak sëñ Mbacké Tambourou nga xam ne moom suma jëwriñ la ca Daaru Salaam di suma lépp di suma wëlëre ndeysaan moom itam mu ñëw di mag ci daara ji yàgg fekk lépp loo xam ne ci daara ji mu itam jiite ci bànqaas yi bari ci daara ji moom itam incha allah mu itam fas nañ seex ma waxtaan ngir expérience am ak itam yàgg mu yàgg ci biir mbooloo moo tax tey jii ñoo ngi leen fas yéene dalal fii ci daara Touba Zingonia kon ni ñuy def mooy dañuy jox sëñ Mbacké Tambédou mu nuyoo su ko defee rek jëlee si kàddu bi ñu jox sëñ Abdou Diop itam mu nuyoo kon sëñ Mbacké ñu ngi lay nuyu di la siyaar di am mbégte lool ci bokk yow jotaay bi nga nangul na ko ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la bàyyi ak mbokki téléspectateurs yi nga nuyu leen bismillah auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi fu waaye mën a nekk rek te di dégg wala nga dina gis noo ngi lay nuyu di la siyaare di siyaare ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal jitaay bi ci njiitul sëñ Abdou Diop président ak maam góor ni mu ko waxee moom suñu lépp la noo ngi koy siyaare bu baax moom itam di am mbégte ak kontaante ci dalal gi nga xam ne dalal nañ ko tey bëgg nu waxtaane lu jëmee liggéey bi kanam kon noo ngi ko ci sant ci loolu bu baax a baax ndax koo gis mu toog fii di waxtaan rek bëgg na liggéey bi jëm kanam te la tax mu bëgg liggéey bi jëm kanam ca lay wax kon ci loolu lañu dalal tey jii noo ngi ko ci sant bu baax a baax ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa moom jëm ci kanam rek la war a def waaye waratu dellu ginnaaw macha allah kon noo ngi bàyyi Sëñ Abdou Diop ak kàddu gi di ko siyaar bu baax moom itam wax di yàlla muy ku am disponible ci liggéey bi wax di yàlla di doon jàmbaar lool doon royukaay kon noo ngi koy sant bu baax baax moom itam asalaamaaleykum kon bàyyi foofu kàddu gi ba jërëjëf sëñ Mbacké ci nuyoo bi am na solo ñu ngi lay fay yàlla def yiw sëñ Abdou Diop dañ lay bàyyi itam nga nuyoo ni ko sëñ Mbacké defee nga nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan ko defee ñu doog a del si nag ci waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon ñu dellu si waat rek di wax alhamdulilahi rabbil alamina di sant bu baax a baax di santaat suñu borom nga xam ne si moo ñu may kàttan ba ñu mën a fekkewaat bisu tey bii di ci jàkkaarloog mbokk yi nga xam ne si suñ mbokki taalibe lañ suñ mbokki jullit parce que yéene weccanteeg ñoom ay xalaat lépp it delluwaat ci liggéeyu sëriñ bi ñu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne si wax dëgg yàlla yéen a yor li nga xam ne si wax dëgg yàlla kenn ku ne ngeen dem ba fekk ko ci biir néegam di wax ak moom loolu di lu am solo loo xam ne jamono da koo laaj ñu leen ci jaajëfal ak mboolem seen technicien yi ngeen a àndal ak studio bi nga xam ne si moom ngeen koy defar te it wax dëgg yàlla barki démb rek jëwriñam jóge fi ñu ne ko ñaanal son borom yàggal ko fi loolu te wéral ko muy sëñ Maam Morom sëñ Mourtada kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax te ñaan lépp loo xam ne moom lañ fi génne rek mu doon njëriñul liggéey bi di njëriñul sëñ bi bokk ci li nga xam ne moom la sëriñ bi gërëm jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Abdou Diop ci nuyoo bi am na solo ñuy nuyuwaale Serigne Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñu bërëb bi ñun ñëpp ñu nekk ci gronam ñu ngi koy nuyu buñ ko nuyoo nag nuyu nañu sëñ Xaadim Touré mi nga xam ne mooy imam bërëb bi ñi ko waxoon sànq bërëb bi nag yàlla dafa lu tawfiix ak semaine bi ñu génn rek sëñ Maam Mor Mbacké mu Cheikh Mourtada ñëw fii honoré nu ak jotaay bu am solo fii itam ñu taw ak moom am koy waxtaan ñu seex rek moom ci antenne bi nga xam ne moo di daara Touba Zingonia TV sëñ Abdou Diop ni ma ko waxee sànq tey jii ñu wax naa sànq ne yow casquette yu bari des la mën a woowee ndax jaar nga ci
waaye tey nag nu bëgg a waxtaane li nga xam ne moom lañ la fal fii ci daara Touba Zingonia ginnaaw bu nga xamee ne jébal nga léegi ki nga xam ne moo di Serigne Diouf nga xam ne moom yow la fi wutu ñu itam dara jaale la li nga xam ne moo di commission boobu nag bu am solo la ndax mooy commission conseil ci daara ji commission boobu nag Serigne Abdou Diop bëggoon naa ñu waxtaan ci muy day commission bu am solo waaye dañuy mel ne boo xoolee ci ay jëfam day mel ni commission boobu daal ak yëngoom bariwul bëggoon naa xam la moo tax danoo xamul commission wala ñu ko joxul cër yooyu wala moom dafa amul compétence bu liggéey ci liggéey bu mel noonu loolu tam bëgg nañ koo xam ndax dañuy gis ne dafa mel daal commission boobu depuis Baye Cheikh Mbengue jiite woon na ko fi mel ni dafa naa mujj suñu Bamba may tàmbu rek ñu mel noonu jaar ci waaye dañuy gis ni commission bu daal acte yi muy posé ci daara ji dafa mel ni dafa xaw a néew bëggoon naa nga ñëwal nu ci jëmi commission boobu nga jiite. waaw jërëjëf sëñ Maam Góor laaj nga ci wax dëgg yàlla muy lu am solo loo xam ne si boo delluwaatee ci daayira nga xam ne ñun luñ ci wax lu nekk rek day delluwaat ci règlement intérieur bi nga xam ne si moom la sëñ Cheikh Mbacke binduloo ko itam Baye Cheikh Diop Jàkkeer mu bind ko mu yaxan ko ba bu ci mujj bi nga xam ne si mooy bi ci mujj mooy règlement bi mujj nga xam ne moo mujj génn Moustapha Xuma mi nga xam ne moo nekk brigade di ànd ak sëñ bi moom la ko sëñ Mbacke mujj binduloo mu bind ko tesaare ko muy règlement bi nga xam ne si defe naa ñu bëree bëri gis nañu ko règlement intérieur boobu nag mooy leeral dëgg-dëgg rôle bu ne commission yi ni mu demee commission bu ne ak la mu war a dox commission bi nga xam ne si moom nga laaj nag muy conseil dem nañ ba ñun ñu yegg ci di ko def conseil fédéral léegi nag conseil fédéral dëgg-dëgg bu fekkonte ni si jox nañ ko rôle bi nga xam ne si moom la war a yor dëgg-dëgg kon daayira bi du ñu toog fii ñu naan léegi maanaam dañuy def assemblée générale di fal conseil ci boppam kon ñoom la ñuy saytu ñoom ñooy fal bureau bi nga xam ne si bureau bi moo fi war a nekk ñooy tànn ki nga xam ne si mooy jiite liggéey bi mooy ñooy tànn itam mën naa ne ñetti banqaas yi nga xam ne si ñoo gën a mag muy président trésorier ak secrétaire général ñett yooyu nga xam ne mooy poste yi nga xam ne si munta manqué ci daayira nga xam ne boo delluwaatee ci règlement bi sëñ Cheikh Mbacke daf ne daayira bu ngeen ko dee taxawal bu ngeen amee ñetti nit bu leen neexee ngeen am symbole daayira nee na da ngeen di jël kenn bu ngeen ko jëlee kooka da ngeen ko wax ne ko léegi yowee soññee liggéey bi kuy soññee liggéey bi kooku mooy jëmmi président léegi keneen ki nga xam ne moo fi daje dañ ko wax ne ko yowee def lu fi daje nga bind luñ fi wax nga bind ko kon ko xam ko mooy secrétaire keneen ki ñu ne lu fi daje nga denc ko léegi kon ñett ñooñu boo leen jëlee ñooy doon taxawaayu daayira nag kon ñetti foofu la taxee ñu ne ñett mbooloo lañ kon nag conseil fédéral dëgg-dëgg lépp loo xam ne si lu taxaw ci daayira bi ñoom am nañ ci responsabilité ndax conseil boo doon seet ni ñu koy tànne da ngay dem comme ni daayira bi tënkoo nii dañuy wax ne léegi maanaam section boo ko calculé ci Bergamo gi nga ne kon Walsariana ñoo ko seq ak Ponte ak Zingonia ak Brimbaté ak Walsariana wal Brembo yooyu yëpp boo leen seqee kenn ku ne da ngay koy wax ne ko damaa bëgg nga jox ma ay nangami personne ci conseil bi léeg-léeg am na ñoo xam ne si dañ koy sukkandiku ci membre ya santaasu membre yi bu dee ne am nga 15 membres ñu ne la il faut da nga joxe ñaari nit bu fekkee am nga 30 membres ñu ne da nga joxe ñeenti nit su ko defee kon ñooñee nag ñooy représenté section booba kon lu xew ci section booba rek ñoom ñeent ñooy informé daayira bi su ko defee li nga xam ne information bu jóge fii itam yéen daf leen di dimbali foofu ndax ñoom ñooy jële fii di yóbbu foofa xew-xew bu liggéey bu daara ji war a liggéey lu ñoom ñooy dem yóbbu ko foofa ci section booba di ko fa leeral kon ñooñee ñooy doon conseil xam ne si bu fekkente ne am na mbokk moo xam ne si dañ ko war a ñooy taxawaay itam ñu naan propagande ñooy taxawaay itam maanaam képp koo xam ne dem nañ ba gisatuñ ko ci liggéey bi ñooñee ñoo war a jóg déplacé du ceegi ni nag ña dëkk ca gox boobu rek ñoo war a jóg mais dañoo war a woo ñeneen ña dëkk ca beneen gox ba ci des ñu tànn ay délégation yoo xam ne si ñooy ànd ndax en général sax dañuy wax ne bu fekkente ne section Walsariana ñoo fa am ñu doxul du ceegi ni Walsariana ñoo war a jóg dem seeti leen dañoo war a ànd ak ñooñe ñu signalé ko am beneen gox boo xam ne si ñooy jóg seeti leen ñooñu it léegi gox boobu it li koy tax a mën a nekk it moom dañ leen di éviter ci réunion daayira yi ndax boo seetluwaatee ñoom ñooy coordonné wax ne léegi daayira yi war nañoo am ñooy def réunion boo xam ne si ci la ñuy tëral ne daayira bi buñ ko sosee nii la war a tënkoo lum néew war na am benn assemblée générale wala ñaari assemblée générale ci at mi war naa am comité directeur war nañoo daje waaye conseil fédéral moom bala ñoo def benn assemblée ñoom daañu daje
waajal assemblée ba loolu mooy tax assemblée ba mën a tënku mën a nasu mën a tegu ci yoon xam ne kon conseil fédéral daayira bi munta dox lu dul conseil fédéral dafa dox boo gisee daayira bi conseil fédéral doxul rek dana ci am lu ci manqué par force waaw léegi kon ñun bu ñu déggee li nga jaar ci importance bi mu am ak solo si dafa mel ne moom daanaka mooy régulateur bi daanaka lépp moo ko war a dox waaye dañu gis ni fii ñun dafa mel ni du tax daara Touba Zingonia kese dafa mel ni conseil kon rôle yi mu war a dox dëgg-dëgg moom doxagu ko parce que en réalité bu ñu xoolee conseil dafa mel ni dañ koy fal rek ndax ne dañ koy bind ci bureau bi waaye du ñu ko jox peut-être xaj na gëdd gi wala moom dafa jël ay responsabilité foofu laa bëgg a waxee ndax dafa mel ne yii nga wax ni moom la war a dox yëpp bu ñu xoolee dafa mel ni application bi dafay des loolu ñun dañoo xamul maanaam àqi loolu wala dañ ko joxul pouvoir boobu wala lan la parce que gis nañu ni yii mu wax nii yëpp daanaka yënguwu ci lu bari waaw réunion conseil sax gisuñu ko ci lu bari loolu bëggoon naa loolu muy lu wér-wér ndax jàpp naa ne awaa ñu di ma may taxaw sax di présenté wu ci jël conseil ndax bi ma jiite daara yi ba jóge fi ndax day am loo xam ne boo sensé ba jógee ci président mën nañ laa def président d'honneur moom lañ ma njëkk a fal fii waaye loolu ba tey daanaka fi nii existé wul daanaka mel na ne lu existé wul xëy na loolu daara ji mooy doxee noonu nomination la rek waaw nomination boo xam ne dañ ko wax noonu rek daanaka du respecté wuñ ko conseil itam ndax jàpp naa ne biñ jógee benn réunion lañ fi woote conseil waaye réunion conseil bañ fi woote jàpp naa ne mboolem ñi nga xam ne si mooy responsable daara ji ñi ci ëpp jot naa leen bañ joxe seen disponibilité waaye réunion boobu daana ci boppam xëy na nit ñi nañ ko war a jox gëdd dëgg duñ ko jox gëdd te it am na noo xam ne si xëy na boo ni doxee dëgg-dëgg day mel ne mën naa metti moom ndax booba day mel ne da ngaa bëgg a jël poire boo xam ne si xëy na ndax conseil moom bu doxee dëgg-dëgg rek moom président moom fu mu jaar dana dox ndax maanaam dafa mel ne lu koy poussé ndax bari na yoo xam ne si lu war a manqué ci président loo xam ne si conseil moo ko mën a mottali moo ko war a mottali ci boo demee dëgg-dëgg ci règlement sax xëy na fii ci daayira Touba Zingonia la doxewul waaye tey jii fi ñu toll nii boo demoon ci daayira bi nga xam ne si moom ci laay dund muy ansaaru diini tey jii président ba fa nekk conseil koy fal surtout loolu parce que dafa am solo président ba fa nekk conseil moo koy fal ni ko conseil fale fi ñu toll nii conseil dañuy daal di lancé ci tey jii bu ñëwoon Bergamo léegi maanaam dañoo war a fal président conseil dañuy daal dugg réunion mboolem ñoom ñu dëkk ñu ne léegi maanaam def leen seen réunion section Walsarian na ngeen def seen réunion ngeen tànnal ma kan moo leen doy président nga ne section Ponté def leen réunion ngeen tànnal ma kan moo leen doy am nga fa ñeenti membre yoo xam ne ci conseil lañ bokk Walsarian am nga ko fa léegi am nga ko su ko defee bu ñu defee léegi biir conseil am na seen secrétaire su ko defee bu ñu tànnee conseil yooyu bu ñu tànnee ñooy ñi nga xam ne si kenn ko da ngay tànn def sa proposition mën ngaa proposé nag ku nekkul ci section bi beneen section ngay proposé lu ceegee nag ci sa section ngay tànne yow région Bergamo rek lañ la tànnloo koo yaakaar ne mën naa jiite région Bergamo bi muy daayira Touba bi Touba Bergamo su ko defee bu ñu tànnee personnes yooyu ba pare bu ñëwee ci kanam mbooloo mi léegi conseil ñun ñëpp nag dañuy daje dem ci benn roq ñu daje toog buñ toogee kenn ku ne nga indi proposition yi ñu jox ko secrétaire boo mu ta ñëwee dem na nga yónnee sa proposition proposition ñu tànn ñu ne Walsarian nanga bi proposition ñoo fa jëg kii tudd na Maam Góor Kan ñaari yoon ñu ne kii tudd na ko Maam Góor tudd na ko benn yoon ñu ne waa Ponte San Pedro tudd na ko Tasodu Subaan tudd na ko Singooño tudd na kenn ñu seet nag ka ci ëpp kuñ tudd waaw ñu dem nag ci biir mbooloo mi nag ne leen ñun de conseil li fi ruuse muy diw lañ tànn ne mën naa jiite daara ji ok su ko defee nag loolee mooy gën a wér ci ndax ñi ko tànn du nit ñoo xam ne si dañoo ñëw rek ci mbooloo mi di tànn ay nit la ñoo xam ne ñu xam la xam nga kon loolu day dikkaat ci li sëñ Mamour waxoon li sëñ Mamour wax ne wate carte yeeg yu demee noonu ndax mën naa dem nga dajale sa mbooloo rek ñëw fii ñu fal koo xam ne xëy na sax bokkul ak ki mbooloo bu gën a fal muy lu risqué kon loolu déjà kon xam nga kon buñ jaaree ci rôle conseil yi wala ñu jaar ci loolu ñu jox ko gëddaam kon loolee du mën a nekk waaw parce que loolu suñu bi yëpp dégguma la waaye dafa mel ne dañ koy xaw a sabantal waaye lu doy waar la parce que des fois parce que ci nit ñuy fare ñun dañuy ñëw ba ci mbooloo rek ñu yëkkati loxo kenn ñëw ni propose ñu ni ku bëgg a nekk nangam mu yëkkati loxo kooko moo xam mat na ko matu ko su ko mbooloo mu ko mate falee rek kooku automatiquement dañ koy fal waaye rek léegi soo ko falee itam jàppal ne yow 200 yi nga xam ne mu ngi ko fal nga ko ci man na mënu loolu moom lu ma ne fal nga ko ci est-ce que kon jotul nag ñu jiima orienté waat yi fii teg ko ci ay texte ak ay règlement yi nga xam ne moom la daayira wax parce que bu ñu nekkee ci daayira il faut ñu indi texte yi nga xam ne mooy règlement yi daayira teg maanaam ñu appliqué ko
parce que conseil war na balaa ñuy jël yenn décisions yi sax même président bala mu jël dafa war a waxtaan ak conseil. conseil ci lu wér. ñu dem toog roq ñu conseil yi wax leen ni ñu ne leen ci xalaat. ñu jubóo si yooyu ñu ñëw doog a génn décret bu dem décret. jàpp naa ne loolu itam day day manqué lool ci suñu ay jotaay. loolu proposition jàpp naa ne bala ñoo fal président. wala ñetti poste clé yi. dañoo war a désigner ñi nga xam ni en tout cas ñett nit ñi du ko génn. c'est-à-dire ñu mal ne proposé nañ diw ak diw ak diw ci ñetti poste yi. ci le président war a génne. ci le vice président war a génne comme ça ñu xam ne ñu tànn la ba pare. waaw conseil moom su boobaa moom mbooloo mi day daje ne ko dañoo bëgg ngeen tànnal ñu. ok bu la neexee nga ne mën nga ñoo tànnal kii jiite conseil mën nga ñoo tànnal kii jiite daayira bi. ndax conseil moom ci mbooloo mi lañ koy fale. conseil fédéral. mbooloo mi assemblée générale ñooy fal conseil. duñ bokk sax at bu ñuy daanoo bureau. ñaare boo demee ci règlement bi. léeg-léeg bu ñu defee conseil yi ñuy diire ñetti at. président bi mën naa diire ñaari at. mais fii règlement amul fii am na loolu amul fi yaakaar naa de. boo demee ci règlement intérieur daayira sëñ Cheikh Mbacké conseil fédéral mooy fal. conseil yi nag ensemble bi leen di fal ensemble li muy fale conseil yi it boo seetluwaatee it ci biir règlement bi lu yanu maanaa lay doon. ndax ñun duñ falal kenn mbooloo mi day fal waaye dañ naan waa Walsariana. léegi na ngeen ñu tànnal ñu leen doy ñoo leen di représenté ci daari Touba Zingonia. ñooñu ñoo doon conseil nga wax ko ponte wax ko ñoom ñu indi seeni élément ñu tànn la ñu am indi ko su ko defee mbooloo mi tànn ca ñooñee nag su ko defee ñoo xam ne ñooy jiite conseil yi. su ko defee ñooñee moom mbooloo mi leen fal. erreur bu ñu dem su booba mbooloo mi lépp ñu am erreur. ndax mbooloo mi ñoo fal conseil fédéral boobee. bi conseil boobu nga xam ne mooy conseil yi. su ko defee conseil yooyu nag buñ demee ba ëllëg nag ñu war a fal président ñu ne leen ñetti poste clé yi yéen ñu koy falal muy président secrétaire général trésorier général. conseil kay fal. léegi nag bureau fédéral buñ ci teguwaat nag. ñoom nag ñooy fal. supplémentaires yi. su ko defee nag ba tey loolu it ci proposition section yi lay génne du cee génne dañuy ñëw ci mbooloo mi rek tànn de. ne ku man def na nangam. déedéet ndax daayira dafa am lu ko composé. loo xam ne si man damay gis ne daari Touba Zingonia dafa day léeg-léeg lu rôle yu bari day wàcc ci cadre daayira te doo ci mën lu bari. ndax xëy na léeg-léeg da ngay wax ndànk pour fex mu egg fa mais doole boo day mujj niru imposé te imposé ak proposé dañoo xaw a bokk mais bokkuñu. waaw imposé moom day yàq. waaw proposé nag moom maslaa la. moom da ngay proposé léegi nag boo seetluwaatee ne tey jii. nga ne daaree Touba Zingonia doxin wi nga xam ne moom la ñu gën a tàmm lu muy dox fii ne commission yi moo yor poste yi section yi. waaw su ma la ko expliqué. nga xam ne comme commission yi ci boppam. ñooy dox doxinu section. tey jii ngay jox exemple nga ne kuréel bi jàng ñoom day mel ne section la. pourtant kuréel yi da ngay jël benn membre boo xam ne si membre kuréel la bokk mais ma nga dëkk Walsariana benn membre kuréel dëkk Birimbaat benn membre kuréel dëkk fenn. waaw yu ko ci sous-section yi. mais bu dee ci cadre daayira nag. ñun suñu règlement. amoo droit dox sa commission la ngay def lu ne ca section nga koy doxee. sa àllarba. àllarba suñu tubaab sax amoo droit joxe ko ci biir kuréel. sa section nga koy joxe. sa section nga koy joxe ndax fa nga bokk. léegi nag loolu lañ naan boo gisee ci biir règlement bi. day wax ne dee leen moytu commission yi ñuy dox international te dox ñu national. ku dox international te doxu national rek. yàgg ab doxam du sori. ndax tey jii fi ñu toll nii. daari Touba Zingonia ñi muy produire ci sous section yi la war a commencé. dem ci section yi. ñëw ci benn waaye fi nii tey jii bu fekkonte ni ci dañu am benn élément boo xam ne dañ naan ma nga ca confédération bi bu sëñ Maam Mor ba. di fa doxin woo xam ne wu mucc ayib la. di fa dox te waa Bergamo xamuñu ko. doxu fi kon loolu kon ma ngay dox international mais doxul national. kon bu yàggee itam dox ba du bari njëriñ. kon loolu mooy li nga xam ne mooy dikkaat rôle nga xam ne rôle conseil moom. fii ak delloo si wuñ ko foog xam ne si fa la war a nekk nga xam ne lii daayira bi mi ngi sooso woon ci maanaam 1946. bi sëñ Cheikh defar daayira boobu muy ittihaadu itbaayil xadim li taxawu ni wa tamasukki bi diin la xawim ca la defaroon ca la bindulu woon règlement boobu. waaw nga xam ne 1946 la ko bindulu woon. ba léegi ñu di ci sukkandiku mu ne nag dee leen ko fale nii. su dul loolu maanaam fu doguma la mais dama jàpp ne. est-ce que nit ñi ngi dem di xool règlement intérieur yu daayira yi balaa ñuy former daayira parce que dafa mel ne
li nga wax yëpp kon moo ko xoolee day mel ni ñun ni ñuy doxee ak ni daayira war doxee dafay mel ni kon dañoo jaar côté parce que jàpp naa ne suñu dee wax ci daayira dañu war a teg kon règlement intérieur daayira xool li nga xam ne noonu la texte yi bindoo ñu doxalee noonu loolu def naa ne kon di nga ci gis ne mooy li wax sànq ni kon moo xam paline bi la moo xam section yi ñuy ak commission yi sax yi nga xam ne dafa bari commission yooyu ñuy monté te daanaka commission la boo xam ne sax dañuy gis benn commission xaaj ko ñaari commission te daanaka benn la woon loolu daf ci bari donc yooyu nag day indi ay confusion yoo xam ne jàpp naa ne kon dañoo war di dellu ci règlement bi bala ñuy tegati commission wala dara ñu càmbar ko man dama jàpp ne daal kon li ci gàttal dañu war a teg règlement jàngale règlement intérieur daayira ba pare xam nga ñii di ko xam nga fii ci daara ji jamono ba muy nekk rajo daana Moussa Mbaye daana def émission di jël buntu ci kii xam nga toog naa fekk moom ba tey war nañ ko defaat nag war nañu ko def ñu jël benn bunt par buntu ñu ne bunt bi ba 23 yi jeex waaw ñu ne bunt bi règlement daayira lu mu ci def lu mu ci wax nga génnee ko tas ko ne sëñ Cheikh Mbacke lii la ci wax ne lii la war demee ndax dafa am ñoo xam ne si tey jii fi ni nii exemple bi ma lay jox dëgg-dëgg fi ni nii bari na fi luy yëngu ci daara loo xam ne lépp secrétaire à l'organisation moo ko yor te tey jii fi da ngay dégg le fenn fu ne ab commission boo xam ne ma nga taxaw te ñooñu yëpp dafa war a nekk ci ay sous commission la ñu war a doon ndax ci communication bu dee ne maanaam non bu dee ne secrétaire à l'organisation moom presse information bokkul ak ñooñu ba tey alors secrétaire à l'organisation moom hébergement ci la war nekk circulation ci la war nekk waañ beeg yooyu yëpp ci la war nekk ñooñu yëpp secrétaire organisation moo leen jiite même ñooy dalal gan ñi ñooy ne ci salle bi ñooy def lépp lu ñuy def ci salle bi ñoom secrétaire à l'organisation moo gën a yaatu moo gën a metti nag moom ndax moo fay njëkk moo fay mujj te it moom balaa tàmbali moom lépp war naa xam nu muy commencé ak fu muy tàmbalee fu mu war a yem ak heure bu muy commencé heure bu muy jeex ak lu ñuy def lépp organisation da ko war a xam moom ndax lépp da ca am responsabilité muy circulation bi yeeg hébergement yi hôtel baag li nga xam ne si mooy restaurant yeeg li ñuy def lépp organisation ko yor xam ne ay banqaas la yoo xam ne si moom war na mën naa am ay commission ak sécurité ak lépp organisation ñoo ko yor léegi nag loolee bu fekkante ne dellu nañ ci règlement intérieur bi ñu tënk loolee kon su ko defee maanaam dañuy xam ne benn communication ci daara ji du ceegi secrétaire day toog ba yàgg rek mu ne day def benn réunion mu ci droit ndax dafa am kuñ ko dénk presse information moom am na droit ci wax ak président war na ko waxal ne ko damaa soxla nangam secrétaire dëgg rolam dëgg li ñu koy sant muy li nga xam ne mooy li fi jaar ci liggéeyu daara ji lépp buñ demee ba ne at mi jeex na mu bindal ñu benn rapport procès verbal boo xam ne si day wax la ko dale ca date sàngam ba date sàngam jàpp nañ fi nangami réunion bu ne mi ngi commencé date sàngam jeex date sàngam li nga xam ne si mooy commission yi Walsariana yónnee nañ ma seen rapport kële yónnee nañ ma rapport moom nag secrétaire général mooy boole lépp nag su ko defee mu def ko benn lu mel ne mën naa nekk sax 10 pages wala 15 pages mu def ko su ko defee lépp mu détaillé ko ci bind ko loolu mooy rôle secrétaire su ko defee nag mu jëbbal ko jëwriñu section yi kenn ku ne am ko su ko defee nga xam ne da nga koy lire nga xam ne loolu dañ nekk archive boo xam ne si daree daara ji du rëcc liggéey bu fi jaar loolu ne rek secrétaire am na responsabilité ci bind ko léegi nag loolu yi nag mooy li nga xam ne si ba tey lépp day dellu si waat ci conseil yi ak présidence ndax maanaam liggéey bi maanaam benn scène la boo xam ne si dara mënut a dem bàyyi moromam waaw xam naa dama lay bàyyi nga noppalu tuuti ma ñëw parce que yow li ñu war a wax lu bari sëñ Mbacke sëñ Abdou Diop jaar na ci ni ma ko waxoon sànq expérience am da ko may moom ñu mën a waxtaan ak moom ci lu bare te man damay faral di wax ne su ma amee ku mel noonu damay profité ci moom ma jànge ci lu bare ñu gis ni daayira bu njëkk dañ ko tegoon ci sëñ Mbacke li ñu lay wax nii xam naa ni dina nekk yow it ni nga ko waxee di nga ci am xam-xam muy est-ce que du modernisation bi ñu indi ci daayira mu indi problème yëpp parce que dafa daayira itam dafa am buñ ko jaawale ak association dañuy xaw a soreña tuuti bu njëkk day da daan am rek jëwriñ ñu fal jëwriñ rek ñu topp ci gannaawam loolu moo doon doxinu daayira bu njëkk dañ daan falal jëwriñ jooju nag mag ñi ñoo daan tànn ba xam ne kii mat na jiit ñu fal ko mu xam ne kii da wóor na ci moo xam ci ay aw doxinam moo xam ci jëmi boppam ji moo xam ak taalibe bi mate na ko ñu fal ko mu nekk jëwriñ léegi nag dafa mel ni léeg-léegi ñu fal koo xam ne xëy na yi ma wax nii mën naa am sax du mat
est-ce que loolu du xaj ne ni ñu soppee doxinu daayira itam dafa naa moo koy waral daayira Daaru Salaam bi misaal la ci ndax 30 ans yoo xam ne suñu Mbàkke jiite na ko mësee su ko folli mësee su ko wutal sax ku koy jima folli te kilifa yi ñoo ne waxoon ni na ko jiite rek ñu topp ci mu ginnaaw est-ce que kon du modernisation bi ñu indi ak jim ko méngal association yi moo waral xaj ne daayira di indi yenn saa yi ci yu mel ni bureau yi di am coow ak yu mel noonu di am jërëjëf maam Góor daa mel ni mbir mi gën naa leer ndax daayira maanaam li tax jafe-jafe yi am bëgg daraja da koy jiital bëgg daraja nag lu mu jiital rek wallaay mën naa indi ay jafe-jafe xëccoo kay bu ci amee rek moom parce que yow mii da nga koy wax toujours lii ko di ko wax toujours ñu ni nun amoon président jëwriñ leen am te yaakaar naa bu ñëpp doon doxee noonu nga xam ni jëwriñ rek la ñu teg ko ci kanam di waxtaan nag ndax itam waxtaan da ciy baax macha allah waaw ndax fi mu ne nii lépp loo jiite te doo waxtaan ak mbooloo mi nga jiite ay rëq-rëq du ci mën a ñàkk fi mu ne nii li nu indil ay jafe-jafe dandul waxtaan rek waaye bu ndee waxtaan jafe-jafe yi yëpp mën naa bañ a am kon dañuy delloo si waat suñu xel te xam ne nun ñëpp liggéeyal sëñ bi rek nu ñor moom lañ bëgg itam kon li ñuy def mooy lépp lu ñuy def nan woote fii ci daara ji ñëpp toog nu wax li nu bëgg kenn ku nekk génn ci sa xalaat bu nu ko defee lenn du jafe waaye nag am na ci yoo xam ne moom bu nu doxee jafe-jafe yi moom du jóg ci suñu biir loolu moom lu mu wér la sëñ Abdou Diom mii nag moom wax di yàlla ci am lu mu xam ndax moom ba kartu daayiraam ba mu ma ko wanee booba xale bu ndaw la booba carte daayira ba mu ko amee booba tout tànk bu ndaw la moom mi ngi ni moo ma wan carte bi kon loolu dafa yàgg ci daayira xam na ni daayira yi doxe sëriñam bind ab texte jox leen bu ñu fobee daayira rek teg ko ni ko sëñ Seex tegewoon nga xam ne lu ci ne dañuy jox ña ko moom te bàyyi nag moom ñu doxal du am problème waaw loolu mun indi problème ndax xam fi nii xam nga mag bu bindee jox la mu bind jox la boo ca sukkandikoo néew ma doo juum de waaye la ngay juum du bari ndax ñoom dañuy seet li nga xam ne bii ni moo war a nekk mën a nekk ñu bind ko jox la dëgg la sëñ Cheikh bu bindee loolu ñii di ci dox du ñu juum kon ñun ñëpp noonu lan war di doxee ci daayira fi mu ne nag wax dëgg yàlla danoo war a soppiwaat doxin wi li ñuy doxee moom la ñu war a soppi di laamisoo ak nit ñi gën koo yaatal yaatal gi it boo gisee ma di ko wax mooy mbooloo mi kenn ku nekk daa am lu mu man kenn ku nekk am na lu mu xam kenn ku nekk lam man jox ko kenn ku nekk lam xam jox ko bu ko defee mbir mi dina yaatu waaye nag bu fekkente ne bi dañuy jël lenn rek jox ko ñenn ñooña di doxal te ñi ci des doxaluñu mbooloo mi day mujj effectivement day mujj baasoo waaw day mujj baasoo xam naa kon joxaat waaw dafa mel ne sëñ Abdou Diop sëñ Mbacke ñëwaat na ci mooy li ñu wax sànq rek dafa am beneen commission bu nuroo ak boobu nga yor muy propagande am na ay jamono sax benn la woon léegi mu mel ni dañ ko séddale ñaar am na ñu yor propagande dafa am solo tamit ci daayira mooy li sëñ kii waxoon sànq nga xam ne day dem di fekk nit ñi di leen informer waaye di leen leeral di waxtaan ak ñoom mu mel ni point boobu itam bu nga xoolee ci daayira yi dafa mel dafa xaw a des wala boog ña koy doxi sax bokkuñu ci commission propagande loolu dafa mel ne mooy li waxoon sànq ci dañuy jaawale roon yi léegi dañuy toog ma dégg ñoom ñu ne dañu fal ay nit ñuy dem ci biir nit ñi di waxtaan ak ñoom te pourtant fal nañu commission boo xam ne propagande la te dama jàpp ni propagande loolu rôlam la wala déet loolu xam nga jëmmi daayira Touba Bergamo maanaam dafa nekk loo xam ne si suñ borom moo fi def loo xam ne si yombul maanaam gis nga lii fi nekk kës néew ndimbalul sëriñ bi la ak suñ borom waaye li ñu waroon na def buñ ko defoon fi ñu toll nii maanaam dañuy romb fii bu yàgg dañ ko romb lu sore da nga jàpp doxuñu ci texte daayira moom non maanaam dañu doxuñu ci texte daayira doxuñu itam ci ñu seet li ñu war a mën a am ñu yóotu ko parce que maanaam dañoo daf mbir mi dañ koo bayli dëgg ndax fi ñu toll nii tey jii am nañ occasion yu ñu am yoo xam ne si am na ñeneen ñoo xam ne buñ ko amoon duñ leen seen fii fépp romb nañ ko ndax man damay fàttaliku Seexuna Géey
kere bi mu ñëwee fii booba da doon ñëw jàng ko indi woon mu ñëw di jàng ñu jënd ab appareil photo jox ko ne ko léegi dee ci photo mu ne ku mus sa photo jox ko photo appareil photo mu daal di commencé yor sëñ vraiment ne ko jël rek yow daal moom fexeel ba léegi heure buñ dajee photo yi nga di ko photo ñu jógee ci noonu mujj ko joxub caméra léegi noonu lay doxee muy dox te booba daanaka dafa mel ni ñi ko xalaat bëreegul ndax jamono booba éléments yi fi nekkoon addunaa ko soxla woon ndax danay wóote booba sëñ Abdourahmane mi fi nekkoon booba xam-xam bi macha allah lim man bari na sëñ Dame Gëkku sëñ Moustapha Dieng booba ak éléments yi fi nekk nii nga xam ne si daanaka mën naa ne ñoo fi nekk booba adduna bépp leen soxla te booba maanaam si ngooña la ko suñu borom jagleel ñu nekk fi di doxin woo xam ne si maanaam boobu moom te daanaka mën naa ne lépp dañ ko defoon ci ngir yàlla lañ ko defoon am ñoo fi liggéey it ñoo xam ne si ba daara ci soso ba léegi maanaam ñu fi liggéey ñëpp tey jii fi ñu toll nii ñi nga xam ne si mooy presse information daara ji benn exemple donc laa lay jox information daara ji tey jii adduna bépp dañoo dem ba jàpp ne information dafa war a ñëw di liggéey di dem di verser xaalis mais moom day produire luy produire xaalis fi ni foofu la toll te loolu maanaam boo ko xamulee day jafe loolu nga mën ko exploiter ndax tey jii fi ñu toll nii su ma ne woon damay jël benn membre ma ne tey jii su ma ne su ma seetoon ma ne man am na presse information am naa ci benn xale boo xam ne si gis naa ko waxtaan ak maam góor ni kii de li mu leen mën a indil bari na mën naa indil daara ji 10 000 par weer mais tey ji boo xoon ci nit ñoo xam ne seen mentalité soriwul tey ji nga ne mën naa indi 10 000 waaye nañ koy fay 5 000 xam nga lu ñu jëkk wax duñ xalaat 10 000 yi mu indi de xam nga 10 000 weer yu dee bu ñekkee loolu daara ji du am dara mais léegi pour mu mën leen a indil 10 000 weeru dee mu am ca 5 000 ñoom jàpp nañ ne loolu moom daara ji su boobaa moom dañ ko waruñu ko def te xam nga loolu ci ñàkk xamatu te kenn kuy liggéeyal sëñ bi te waroo jëm ci kanam amul moom kuy liggéeyal sëñ bi moom da nga war a jëm ci kanam par force waxuma la ak nag yow lu mel ne daara Touba nga mën a taxaw sa volontaire nga mën naa koo liggéeyal 10 000 par weer mbooloo mi xalaat bëgg laa iñaane 5 000 ba ñàkk 10 000 yi loolu moom mooy ñaane sa bopp moom gis nga fi mu toll nii li fi nekk muy wàllu téere yi maanaam am na rôle yoo xam ne buñ ko doxoon ca jamono yi nga xam ne si mën naa ne Baye Mor Bey ñoo fi nekkoon ak yooyu nga xam ne maanaam ci jamono yooyu lañ daan def sacrifice yañ daan def toll na jamono yoo xam ne si booba daara ji maanaam booba ci liggéeyu téere yi képp am na jamono yoo xam ne si maanaam bëggul 15 000 par weer te fi mu toll nii seetal liggéey daara ji lu fi dox loo xam ne si tey jii mi ngi weer sa xaalis bu dul jeex muy liggéey téere képp dëgg la waaw te jamono day dem ba te ñi koy def maanaam sacrifice bi ñu ciy daj waaw coono yu métti bu ñu roppoo kenn ko da ngay roppoo toog sa kër loo roppoo toog sa kër tey jii bu ñu seetoon koo xam ne si te am na fi ay jamono yoo xam ne si am na fi ay mbooloo yoo xam ne si dañ fay nekk ñoo nekkoon ci daal di ci sonn coono wax dem nañ ba liggéeyu ci toog fii nekk chômage te daara ji am droit mën leen a jël ñuy jural daara ji xaalis budul bu weex tàll ba noppi ñoom di ci liggéeyal seen bopp waaye day mel ne loolu sunum xel day lëmu ba te it nag daanaka boo seetluwaatee loolu dafa mel ne Sénégal la topp fii dong de Sénégal jëmmi Sénégal la topp léegi nag loolee mooy li nga xam ne si moo ne ci daayira bi ba xam si tey jii commission yi am importance bi mu am duñ ko toppatoo duñ ko gës ndax propagande moo war a xam ki mënoon ba mënatul moo koy gëstu ji ki ñu war a jàppale tey jii bu ñuy sas kooku mu waruñu ko wax waaye nag tey jii daara ji ñaata nga dégg ñu ne tey jii buñ ñëwoon fi ne nii da ngay renouveler carte dafa war a am benn commission boo xam ne si mooy carte rouge wërte kooku moo wërte jegee kenn carte rouge d'ailleurs sëñ Cheikh daana wax naan carte rouge moom roolam moom bu dee ni big bi ngay jënd tey jii moom nga soxlaa jënd big carte rouge moo lay jëndal big moom fonctionnement daayira bi moo koy jox fii ne carte rouge tey jii bu ngeen demoon ba presse information war a soxla tey jii carte rouge ñoo la war a financé waaye daayira bi waruñu la financé dëgg-dëgg bu ñu seetee ndax li nga xam ne mooy doxal daayira bi carte rouge moo ko war a financé li doxal daayira bi luy doxal daayira bi lu mën di doon rek moo xam presse information la moo xam feneen la moo xam mu mën di doon carte rouge yi ren fii nii waroon nañ bu at mi jeexee secrétaire ne ñu daayira bi nangami carte moo fi am kenn ku ne dagg na carte 10 euros
ñaata carte moo fi bees ñaata carte moo ci manqué ñu kat kin section yi su ko defee carte rouge yi mooy détaillé loolu ne am nañ nangami carte ñu xam ci la ñu xam ndax dolli ko nañu wala dolli kuñ su ko defee loolee nag soo renouvelé tey jii ñu ne amoon nañ 1000 carte daaw ren renouvelé nañ 800 nangam kon xam nga manqué nga lu bari léegi nag carte rouge yi mooy tax commission boobu ñoo la wan ne la daayira bi mi ngi jëm kanam wala mi ngi jëm gannaaw waaye fii dañu à peu près rek waaye kenn mënu ci wax lu leer léegi nag ñooñee tey jii muy commission yooyu muy commission yëpp yu am importance ndax carte rouge moo ci lay sukkandiku tey jii ñoom ñooy dem ci bu fekkee gis nañ ne rëq-rëq section sangam day wàcc na lu bari dañuy dem ci parapakaan nekk section sangam jugal dem fa de ça seen carte wàcc na lu bari am nañ it carte yu bees dem leen ngeen leeral leen membre yu bees yooyu dañ leen a war a xamal liggéeyu daayira bi ak doxalin bi ndax dèjà am nañ 10 du ñu amee 10 cartes yu bees rek am na ñu bees ñu door dugg ci daayira bi ñooñee commission dañu war a dem leeral leen liggéey bi waxal leen lan mooy sart daayira bi ak li daayira bi nangu ak li daayira bi bañ su ko defee ñu seet la fa manqué lu leen tax a manqué dañoo feebar wala dañoo ñàkk liggéey wala dañu mat dimbali ñooñee dañ leen di recenser ñëpp renouveler leen ba pare door demaat fu ñuy dem est-ce que sëñ Abdou Diop gisoo ne parce que ma waxoon sànq ne commission bi di conseil su seen rôle doxee dëgg yëpp ñoo ko war a jubbanti. loolu jubbanti lépp. parce que dama jàpp ne benn saa day mel ne kon commission conseil yii yëpp nga xam ne doxul dafay mel ni kon benn saa moom ñoom ñoo doxul. mooy responsabilité mooy ni mu la kon donc yéen seen commission bi man damay jàpp ni kon moom dafa jëkk moom moo joué rôle bi mu war a joué dëgg parce que jàpp naa ne su fekkee ne par exemple. war na toog ci commission bu nekk mën a ñëw sax ci audiovisuel leen yéen dañoo gis ni di ngeen war a taxawee taxawu leen noonu lan mooy seen jafe-jafe wala lan moo mën a nekk wala moo tax doxee nii demee nii même bu ñu jaawalee rôle yi sax moom moo war a gindi ni nii par exemple nii kii doxe wala kii doxe warul doxe noonu fan yee ku ma woo ni ma yéen ñu yoree communication daara ji nangam man ko det fii ci daara ji loolu la war a demee mais fii ci daara ji dafa am nu muy doxee mooy ñun ñu yore audiovisuel waaye yoroon na communication daara ji communication ki ko yore mënul yëggandoo communiqué bi ak yéen waa daara ji ñëpp ñun fa ngeen di jotee communiqué yi fa la ko jote ñun audiovisuel la ñu jiite quand même mais am na ñoo xam ne ñooy gérer communication parce que communication mooy bu lu ñu war a communiqué jotee ka muy dem ci moom kooku moo yore communication la réalité te loolu daara ñun ñoo ko waroon yore ñun en tant que commission audiovisuelle léegi foofu wax ba tey itam conseil yi doxam mais conseil day sukkandiku ñu signalé ko conseil moom dafa war a gëstu di dox mais tey jii comme li nga wax ne conseil am na droit ci ñëw ci presse information conseil amul droit ci ñëw ci benn commission di ko interpellé non dafa am beneen commission boo xam ne si moo war a dox loolu tey jii commission des comptes commission fii ne daara li mu gën a yàq dëgg aw turam mooy commissaire de compte existé wul ci daayira Sëñ Cheikh amul daal commissaire de compte commissaire de contrôle moom Sëñ Cheikh Mbacké am bindul commissaire de compte commissaire de contrôle la lan mooy différence bi par exemple maanaam lan mooy commissaire de contrôle fi ni nii tey jii mën naa bañ a xam sax lu ne ci compte mais daara ji lépp moo koy contrôler même cin yéeg dab yi moo war a xam matériel bu daara ji am moom commissaire dañoo dem ba léegi ñu orienté ko ci compte gi rek ñu di ko wooye commissaire de compte mais boo demee ci règlement intérieur boo xoolaatee seetlu ko commissaire de contrôle moo am mooy contrôler daara jëpp nag banqaas boo xam ne si dafa war mooy ki nga xam ne si daal moom am na droit ci dem fu ne xool ba xam la fa nekk saytu nañ ko ma ngay tegu ci yoon ma ngay dox ci yoon wala doxul ci yoon bu ko defee nag moom mu interpeller président wala mu interpeller conseil yi ne ko léegi mbir xew na il faut nga jóg dox ci ay jéego waaye moom moo war di contrôler moom tey jii bu fekkante ne si am na ñoo xam ne si génn nañ ci rôle bee dem ci beneen rôle boo xam ne du seen domaine commissaire de contrôle moo war a dem delloowaat leen seen place loolu mot na xàmmee nag quand même commissaire de contrôle tey jii boo dee fii nii amul benn daayira boo xam ne yu ci bari yoo xam ne da ngay dégg ñu ne la commissaire de compte commissaire compte rek la ñuy wax ñoom dafa mel ne compte gi rek leen intéresse mais loolu nag mooy erreur bi gën a mag ndax boo demee ci règlement intérieur sëñ Cheikh commissaire de contrôle lay def commissaire de contrôle nag ak ndax contrôle lay def moom waaye wërta nekk rek commissaire de compte kepp mais xam ne moom dafa mel ne weccet yooyu rek est-ce que waruñu kon ni ma ko waxoon ci table bi rek di dellu si di saytuwaat wala di gëstu règlement intérieur daayira parce que mënoon na continuer rek dox ci ay njuumte du ma daara Touba si nga ñëwee mais dama ne en général daayira yëpp même boo demee ci bureau yi yëpp copier ko la bii ne fee moo ne fii bi ne fee moo ne fee
donc parce que li ñuy def mooy commission yi ni ma ko waxee sànq dañuy boole benn commission boo xam ne wala ñaari commission yoo xam ne benn la waroon a doon. ñu def ko ñaar ba ñett moom laa waxoon sànq ci li ñu defoon ni commission d'échange bi ak commission propagande ak communication yi demee noonu. ak information. dañu mujj de ko def ay commission yu bari te benn la waroon a nekk. donc yaakaar naa kon bu ñu demoon te loolu dañuy nekk fëlaxoo nag dañuy nekk ak fëlaxoo maanaam ki jaar fii ki jaar fee. parce que information ki ko war a joxe mooy. yaakaar naa ne ki nga xam ne bu la information yi jaar ci moom. donc ñun bu ñu xaaree par exemple ci audiovisuel nii ñoo war a joxe information te du ñu jot information day indi problème. donc sinon la waroon demee ñu waroon jot information yi di ko communiquer. ndax comme loolu nga wax noonu fi ñu toll nii. président. maanaam fii nii dafa war am symbole boo xam ne sii de ça symbole boo xam ne sii moom yéen a ko yor mooy presse information ñoo yor symbole boobu nga xam ne sii tey jii bu donte président day wax kàddoom sax ba pare mais da leen koy wax yéen ngeen jël ko nga xam ne bu ngeen jëlee yow yaa ko dugal mais déjà da nga dugal symbole rek nga dugal yow nga xam ne déjà yow déjà yéen waa presse information am ngeen lu ngeen di yëgle su ko defee moom ñëpp dañ koy gis tey jii fii nii bu fekkente ne président moo ko dugal ke muy dugal wakaal rek lay def waaye nag bu fekkee symbole bi day ñëw ne information bii la wala information yi demee nii la wala lii léegi nag dafa am loo xam ne audiovisuel moom fi ñu toll nii moom fi ni nii presse information amul benn communication boo xam ne si daa war a génn te jarul tey jii bu ma la doon waxee benn exemple maanaam fi ñu toll nii Mamour Seck mi jiite daayira bi nga xam ne mooy président daayira bi amul droit dugg ci groupe bi yëkkati benn information boo xam ne da ngay jox mbooloo bu dee waxee bopp nga xam ne day dugg ab débat am rek mu di cay wax loolu moom da ca wax waxul ci cadre daayira mais bu dee ne day wax ci cadre daayira amul droit ci yëkkati kàddu gi dana ko jox Mbaye Thiam mi jiite communication mu seet comme koy jox ci gaam moo xam Bassirou Gadiaga la koy jox mu dugal ko wala keneen ku bokk ak ñoom commission bi waaye ñoom ñoo am droit dugal ko te ñoom buñ ko dugalee rek su ko defee ñoom daañu mën a saytu ba xam ne léegi lii dañ koy dugal heure sangam lañ koy arrêté bu dee ne débat la ñoom ñoo koy dugal débat bi heure sangam lay jeex boor ba jeexee ñoom ñu arrêté ko nga xam ne ñoom ñooy responsabilité boobu waaye léegi maanaam en tant que président moom bu dee ne day jottali information moom mën naa def te it bu fekkente ne réunion jeex na nii mu def mën naa dugg nii def synthèse am def kii te bari na loo xam ne si fi ne nii daal di ñu ngi koy def mais fi ne bari na ci loo xam ne si dañ koy chargé secrétaire mais secrétaire daanaka fi ne nii ay compte rendu yu demee noonu compte rendu réunion wax dëgg yàlla président bi comme mën naa santaane ñu convoqué réunion mais bu convoqué réunion bu réunion ba jeexee moom mi jàmbal am nañ droit ci ki nga xam ne si mooy président séance moom dañuy taxaw ci mbooloo mi rek ne mooy jiital séance yi fii rot tey de day dirigé réunion bi rek buñ paree rek mën naa def synthèse daal di tënk résumé bu résumé nag ñu bind ko jox président wala bind ko jox secrétaire mu résumé réunion bi waaye nag moom mi nga xam ne si moo doon dirigé réunion bi dirigé ko ci yoon nag ba pare mu wëlbatiku def synthèse bi mooy wax ne mooy leeral ne lim fi jaar est-ce que li nga xam ne moom lañ fi tënk bokk naag li nga xam ne moom la def synthèse bu fekkee am na lu ci manqué dañ koy dolli buñ ko dollee nag mu jubbanti ko ba mu jub su ko defee nag loolee nag ñu jox ko presse information ñu jàllale ko su ko defee nag mbooloo mi xam ne nag lii mooy la tukkee ca réunion ba su ko defee ñëpp ji yem ci wàccuwaay waaye fi ni nii rôle yi moom jaxasoo gi mu jaxasoo du fii dong même ci association yi itam yi ci dox akas néew cadre day lañ jël ndax association boo gisee fi ne tey jii mën naa ne fii nii bu ñu gën a dox association Touba Bergamo moo bëriwul ci Italie bu ko ci gën a dox waaye daanaka da nga xam ne daanaka maanaam doxeenu daayira lañ ko soosee moom lañ ko tàmbale woon moom la doxee ba tollu fii ndax histoire am lu bare xam nañ ko ndax ba mu soosoo fii wax dëgg yàlla xam nga boo seetloo bañ koy sos déposement bi njëkk a déposé ñaari loxo yi joxante xam nga masse poignée comme sa yéer bi la woon masse poignée la war na am mais histoire boobu la tax masse poignée nekku ci fii ne nii si loxo yi fii ne nii ñaar loxo la fii ne nii daanaka ba léegi fii nii bari néew na ñoo xam ne xamuñu lu tax ba léegi loolu dinañ ci del si xam naa léegi xam naa émission bi jeex na sëñ bi yëpp dañu cëraloon ci wax ñu ngi signalé mat na xam naa ne dañuy def kàddu yi tàggatoo tour di table lay nekk rek su ko defee ñu yëkkati jotaay bi waxtaan yi am na solo lool ndax jël nañ ci ay points yu bare yu ñu ci war a xam waaye li ma ci gën a yitte rek mooy war ñu delluwaat ci di gëstu li nga xam ne moo di règlement intérieur ndax dañu ne ci yoonu murit nag te yoonu murit am ay charte ak i doxin yoo xam ne day dëppoo ak yoon wi mu ca teggin yaag ci war ma jaag yëpp nag su ko defee moom la moo tax ma ne il faut mu xaw a uute ak
ak association. donc dañuy lu ñu mën a demee itam fu ñu mën a wëreelu itam dañuy jël si ci warma ji ak teggin yi ak ni nga xam ne lu ko suñu seex tënkeete mooy ku ne jox sa morom cër. sëñ Blaat daa waxal ne xuloo foo ko gis rek xëcc njëriñ xëcc daraja rek moo ko indi. loolu nag su amul day yomb loolu ñu mën a def li ñu bëgg a def. kàddu yu mujj yi la ñuy jox sëñ Mbàkke Tambadou tey lii fi sëñ Abdou wax lépp defe naa ne wax la joo xam ne teg na ci xam-xam waaye itam su lu ñu ay points yu bari yoo xam ne ñi ñuy déglu tey dox ci daayira nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa tam beneen jotaay boo xam ne beneen yoon incha allah du yàgg ñu indi nekk dañuy teg règlement intérieur bi càmbar ko point par point su defee ñu laaj point bi nan lañ ci wax ak yu demee loolu dañ ko sàkkuwaat ci sëñ Abdou Diop beneen jamono ñu indi livre bi nga xam ne moo di règlement intérieur bi ñu dem ci point par point incha allah sëñ Mbàkke sa kàddu yu mujj waaw ko defee xam naa nu tàggoo gudul tàggoo di la santaat bu baax di santaat xale yi nga àndal di leen ñaanal seen liggéey bi ngeen nekk yàlla barkeel ko defal leen ci lu kawe njort ndax liggéey bu métti ngeen yor ki nekk ca mbedd ma nag mën na ko bañ a xam waaye ki jaxasoo gi yéen xam na liggéey bi ngeen di daj métti na lool waaye nag yal na leen ci yàlla defal lu kawe seen jort amiin yaa rabbi yal na leen ci yàlla may ay ndam amiin amiin di sant sëñ Abdou ci maanaam lim fi sotti lépp nga xam ne ci xam-xam la ko sottee comme ni nga ko waxee rek xam naa du ñàkk buñ dajawaatee ne ci génnewaat ay yeneen point yoo xam ni yu am solo lay yu gën a am solo lay doon waaw di sant nag maanaam jëwriñ ji sëñ Diouf Serigne Diouf xam naa yàlla daa doon xam naa jamono yi daa waxoon ni mi ngi Sénégal ak mboolem ñi nga xam ni ñoo jiite wàllu xam-xam bi ku ci mel ni sëñ Nabi Gaaj ak jëwri suñu imam sëñ Xaadim Touré sëñ àll yi ñoom ñëpp rek ñoom ñi nga xam ne ñooy jiite loolu ñoom itam seen temps yëpp ñu di ko def ci xale yi bëgg rek seen ñu jariñu bëgg ñu tegu ci aw yoon ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax di sant ñëpp rek moom bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jëwriñ kàddu yu tàggoo yi lan lay dem waaw jërëjëf moom de xanaa dañuy sant rek ak di ñaan sun borom gën ñoo saxal ci liggéeyu sëriñ bi te itam ñu fexe bay xàmmee di ko teg ci bañ a làmbatu ndax lu mën di doon xam moom daa bokkul ak ñàkk xam ndax tey jii jàpp naa ne ñi ngay bokkal nii ci liggéey bi ngay liggéey defe naa ne lii luñ jàng la ba xam ko xam lenn lu ne nuñ koy war a tegeek am war a dëppoo loolu xam-xam lay doon léegi nag daayira moom dañoo bëgg a dem ba fi ñu toll nii daanaka ndax dafa am ay sart am ay règlement am yoo xam ne na la war a doxe boo ko wàccee itam leneen lay tudd ndax bari na ci point yoo xam ne si moom buñ tegee livre bi danaa leen lii de maanaam mboolu mi ni lañ koy wooyee te sëñ Cheikh moom waxewu ko woon nii lu ci baree bare kon nga xam ne kon léegi daji loolu yëpp dafa war a dellusiwaat ñuy sant mboolem ñi nga xam ne si wax dëgg yàlla ñoo ne ci liggéey bi tàmbalee ko Serigne Diouf mi nga xam ne moo jiite mboolem ndax nag kenn ku ne Serigne Diouf xam na ne wax dëgg yàlla moom wax dëgg yàlla ba mën naa bi nga xamee ci réew mi léegi ci liggéey bi la nekk ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Diouf yoroon na fi carnet di wër di laaj xëy rek ñu fal ko xëy di laaj jógee ca loolu ba mu ci jógee mu nekk fi secrétaire jóge fi nekk trésorier kon bu nee ba nekk président kon li olu yoo xam naan dafa jaar di jaar ba yegg fi nga xam ne fi lañ ko nekk kon nag kooki moom bu fekkente ne mbooloo mi ko jàppale xam nañ li ñu yor mooy lan ñu jàpp ndax liggéey daara ji kenn ku nekk ci am responsabilité muy président conseil ndax man damay gëm ne maanaam man numéro 1 responsabilité ci man la ndax su fekkente ne ndax tey jii fi mu toll nii sax bu fekkonte ne si da ngay dox ci mbedd mi nga yor sa oto nga bëtt interdit ñu laaj la te amoo permis moo gën a waaye ak nga bëtt interdit yor permis dëgg la waaw xam nga fi ne tey jii bu la ko police arrêté mu bëtt interdit bi mais yorul permis ñu wax ko mu ne awma permis kooku mooy gën a waaye ki xam dafa am permis ba nu bëtt kon nag maanaam koo xam ne si da ngaa nekk ci kepparu sëñ bi ngay mag ba noppi xam ne sëñ Cheikh bind na daayira nii la war a doxe wala mu bind comme ni ko l'islam santaane bind ne lii mooy téere yi nii la ñu war a jaamoo yàlla loolu ba di ko dem di ko defee noonu la neex rek xam nga su boobaa kon responsabilité bi day dellu si waat ci kenn ku ne ci ñun mën nga koo dellu si sa bopp ñoo xam ne daal moom rôle bu ne mun te ñàkk ci daayira lépp loo xam ne sëñ Cheikh Mbacke nee na lii war na am ci daayira buñ ko ci dindee rek daañu ko gis waaw waaye ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf moom daal di ñaan sa borom gën leen a mi ngoog jotaay bi am na solo sëñ Abdou Diop ngi lay sant bu baax di la gërëm ci nangul gi ñu nangul teewaay bi xam nañu ne jot yombul te itam say charge bari na xam nañ ko waaye nangul nga ñu ngir sa li nga gàddu ci liggéey bi
ak li la sëdd nga baaxee nu ko. ñu lay sant bu baax di la gërëm. ndax yow yaa jëkk a jiite daayira ñun ñëpp sa njaboot lañu. nga nekk nag ñun ndekk bu rafet. te itam doo jug ci di ànd ak ñun ci loolu. di ñaan yàlla dëgëral taxawaay bi sëñ Mbacke tamit sunu jëwriñ di ca Daaru Salaam moom. daanaka moom daa bokk si ñi nga xam ne ñoo ma yar. ndeysaan moom itam baax rek lañ xam ci moom bu doon baax doon doy dañ ko naan wàññi ko. baax doy na sëkk. kon mbokk yi lii mooy émission bi. di grand débat. ngi sant bu baax ñu naan àndaloon ci liggéey bi. sëñ Pape ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ak sëñ Mor. ak Serigne Cheikh Sow ñoo nekkoon ci régie bi. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di nuyu mboolem fu nit nekkoon du ñu bàyyi xel tam ñu ngi leen nuyu di leen ziar. am nañ sponsor yu ñu àndal nag ci liggéey bi xam ngeen ne ñoom ñooy jàpp saa su ne ci yëf yi. su mel ni bëgg fàllu business nga xam ne moom itam day yëngu ci wàllu accessoire jigéen ñi. yu mel ni bassin yi mel noonu. ak daal di yeeg xeet yooyu da koy yëngu bu baax a baax. naka noonu Fallou Ding tam suñu partenaire la moom itam day ànd ak ñun jaajëfal ci liggéey bi. waaye naka noonu soxna su Thiam moom itam di madame Sow. di liggéey ci mu itam ci wàllu bassin yi mel noonu yëpp dañ ñu jàppale ci liggéey bi. ci digal seen loxo saa su nekk ci lu ñu mën. ñooñu ñu ngi leen di joxañ di wax ne ku ci soxla ci ñi def rek. boo leen jotee mën ngaa am sa aju mën na faju kon mbokk yi lii mooy émission bi ñu indi loon tey di leen jox di daje ci beneen jamono salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.